cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek levée des fonds bi nga xamante ne rek Pastef France daal dina koy amal nit ki démb ginnaaw bu mu jotee rek collecte lu toll ci 190 000 euros toll ci xayma 125 millions de francs CFA yoo xamante ne rek pare nañ pour jox ko kii di Ousmane Sonko ngir mu amal ab campagne am waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp nag defati nañ seen doole mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di postulé rek ci seen page Facebook bi le ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy rek wutale ci mbër mi di Lac de Guiers 2 moom nag jamono ci mu ngi ci guddi gu bët setagul ndax ñii di ay police rek ñu ngi koy daal di seet ginnaaw bu ñu koy toppee nag affaire escroquerie ñeel ab visa ci ab waay boo xamante ne rek ma ngay wóor turu AS dëkk ca diwaan bu Guédiawaye ginnaaw nag bi mu ko porté ab plainte foofu ca kanamu procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye mbër mi nag jamono ji nee na mbër kenn tegul ko gët lañ koy toppee mooy escroquerie ci wàllum visa ba tey rek histoire bu nu mel ab tailleur bi nga xamante ne rek mu ngay wuyoo turu ab tailleur bi nga xamante moo ngay wuyoo ci turu AS moom nag daf ko bëggoon a yóbbu fi nga xamante moom mooy ca diwaan bu France fa la ko mbër mii di Lac de Guiers laajee lu toll ci 7 millions ak genn wàll au lieu mu laaj ko nag 4 millions waaye nag ci présence su intermédiaire bi ñu dippee kii di Salam ginnaaw ay weer a ngi nii nag mu koy woo wuyuwul ko waral rek tailleur bi daal di koy porter plainte yóbbu ko nag ca kanamu procureur bu tribunal Pikine Guédiawaye jamono ji nag ñuy wax ubbi nañ ci ab enquête police bu Wakhinane Nimzatt moom jot naa localisé ki nga xamante ne moo nekkoon intermédiaire am di Salam foofa ca diwaan bu Gàddaay waaye ki nga xamante ne nag moom mooy Lac de Guiers 2 ba nëga ni nag kenn tegagu ko gat mu mel ni rek dañu koy protéger naam sax li nga xamante ne rek moom mooy tailleur boole day sàkku rek mu delloowaat ko xaalisam ci nu mu gën a gaawee ci ab délai bu gàtt nag waaye nag convocation bi nga xamante ne rek yóbbul nañ ko moom Lac de Guiers 2 ba ñu yeggee nag fekkuñu ko fi nga xamante ne moom mooy ca këram naam police sax def na fa ab descente jamono ji ñuy wax nag ñu ngi koy wër waaye Lac de Guiers 2 daf ne mër kenn tegagu ko ay gët du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.